Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. arbitre ba soufflé na deuxième demi-finale la poids lourd la Géant bu Bargny ak Moussa Kaling Ndiol Géant moo la woon gannaaw Moussa bu Kaling moom ngeen jàkkaar lool demi-finale la Ndiol Géant bu Bargny Moussa Kaling doon na ko mboot waay jàllot Moussa Kaling Géant bu Bargny Moussa Kaling Géant bu Bargny moytul mboot bi Ndiol Géant Moussa Kaling moytul mboot bi xar la wala lu muy def deuxième demi-finale la warut yomb Moussa Kaling Ndiol bu Géant wala Géant bu Bargny au moins Moussa Kaling bu Marfa Foko Ndiol Géant bu Bargny Ndiol Géant may nga wedde ba loolu war na Ndiol Géant Moussa Kaling daan na wala Moussa Kaling daan na Ndiol Géant bu Bargny Ndiol